عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أياميرور ceerno men ceerno Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu eɗen ɓamta konngol e wiide hoɓɓe men ɓe gouverneur e ɓe o ardi ɓe fof bisimilla maɓɓe hay sinno ɗo ko kamɓe jeyi ko kamɓe ponno bismade sabu ko kamɓe Allah ardiri e leydi he ñalawma hande o kono tawde ko kamɓe tawi en ɗo eɗen gonani ɓe ɗo eɗen duwo bisimilla eɗen mbiyaɓe bisimilla. suñu sëriñ ceerno ibnu Umar ceerno moom moo doon yëkkati ay kàddu mu tàmbalee kàddoom yii ne alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina nee na kàddu yii nag mi ngi koy yëkkati ci ndigalu ceerno alhaaj Ahmad Tidiane Ba ci ndigalam lay yëkkatee kàddu yii nag kàddu dalal la ak kàddu tatagal ak kàddu bismillah ñeel suñu gan yu tedd yi nga xam ne moom nañuy dalal fii gan yoo xam ne doonte ay gan nañ ci kaw ñun nañ fi fekk waaye fii ñoom ñoo fi dalal képp ku fi ñëw naka fekkonte ne ñoom la yàlla dénk réew mi tey mbooloom région Kolda yépp ku fi nekk moom moo fay sa njaati gi kon nag moom gouverneur fu mu ñëw fii ci région bi moom moo fay njaati gi képp ku fa ñëw moo lay dalal kon ñun ñi fi nekk ñun ñépp moom moo ñuy dalal ñun ñi fi nekk nag comme que ñun ñoo ko fi wuutu su ñëwee ñi dalal ko waaye moom moo fi njaati gi nee na ñi ngi dalal gouverneur ci anam woowu di ko wax bismillah moom nag ak délégation bi mu àndal yépp ceerno weltima e garal maɓɓe ɓe mbaɗi tan kono ɓe mbaɗatno hitande fof kadi wona ɗo tan leydi ndi fof nde wonno ko wayni ina heewi hen alhamdulillahi rabbil alamin Allah ina moƴƴani leydi ndi ina waɗani ɗum kala hen ko yonti kono ɓe mbaɗi ɗo ni ɓe mbaɗata toon ɗum koko e poti yettirde Allah kadi eɓe jettana hen Allah. nee na tam alhamdulillahi rabbil alamina moom gouverneur lii ñi fi def tey du guléet lañu doon def rek at wu nekk lool nañu defaat tam nee na loolu nag lu Sénégal di sante yàlla la bu baax a baax a baax a baax naka fekkonte ne Sénégal yàlla dimbali na leen ay béréb yoo xam ne nit ñu baax nitu yàlla ñi ngi fa béréb yooyu yaana lool ci biir Sénégal waaye yàlla baaxe na état wu Sénégal terale na état wu Sénégal béréb yooyu nu ñuy bëri ak nu ñuy yaatu képp ku ci aye ñoom dañuy taxaw seen kemtalaay kàttan lépp loo xam ne war nañ ko cee taxaw war nañ ko cee def ci fànn bu nekk ñi taxaw ci ba mu mat sëkk loolu nag lu Sénégal di sante yàlla la lool naka fekkonte ne loolu li muy jural ci Sénégal ci ay mbaax ak ci ay yiw ak ci ay kaaraange loolu yàlla rek moo xam fu mu toll loolu nag ñu ngi santalee yàlla Sénégal ci loolu état wu Sénégal tam ñu ngi leen di santalee yàlla ci loolu. alhamdulillahi rabbil alamin daaka noon ko jettugol Allah ko dewal Allah e jettugol Allah wona goɗɗum ko dewal Allah e jettugol Allah ɗeɗo balɗe sappo yimɓe taƴano dewal Allah e jettugol Allah kadi kala ko waɗa hen ko teddinirde ɗum l'islam ko mawninirde ɗum l'islam ko mawninirde ɗum sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko teddinirde ɗum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko wallude julɓe eno moƴƴiri hakkude mumen e koye mumen e nder diine mumen e koddigal mumen e gondigal mumen ko ɗum woni daaka sabu so tawi a ari daaka a yii ndeɗo jonde a yii yimɓe ɓe no mbaadi e jonde maɓɓe ɗe a andat wonde ko noon ɓe mbaadi e ɓerɗe maɓɓe yimɓe no mbaadi e jonde mumen fof ko noon mbaɗata e ɓerɗe mumen yettode wodani Allah
ɗum ina jeeya e geɗe ɓurɗe mawnude e ko Daka waɗanta julɓe ko jiida e ko joomum joɓete e baraji ko jangete hen alqur'ana ko juulete hen e nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam e dewe Allah goɗɗe e jokkere en ɗam waɗetende kala garɗo ɗo ardata ko e udditare ɓerde e deejgol haqqille e weltade jiiɗo mo fof ko ɗum yiyata e makko mo tawi ɗo fof ko ɗum tawata e muɗum ko ɗum noon woni teddungal julɓe ko ɗum woni Daka. moom Ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamina di sant yàlla nag Daka jaamu yàlla la waaye tam ak jaamu kaayu yàlla loolu mooy Daka nit ñi dañuy ñëw fii ngir jaamu yàlla ak jaamoo yàlla xeetu jaamu yàlla yi ñu fiy jaamoo yàlla te jaamu yàlla yooyu yépp nag su dajalee la ci nekk dañuy ñaan loolu nekk teraangay lislaam nekk teraangay jullit yi waaye nekk teraangay réew mi nekk teraangay ñi teralee ko tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka fekkonte ne ñun ñëpp ay xeetam nañ te lii fi am loxoom moo nekk ci biir kon nag moom tam loolu teralee ko la teralee ko lislaam waaye tam teralee ko réew mi naka fekkonte ne yàlla mënoon na ko def ci weneen réew su fa nekkee tam ñun ñëpp dañuy dem fekki ko fa naka fekkonte ne suñu njëriñ mi ngi ci waaye yàlla nag baaxe na Sénégal def loolu ci biir Sénégal loolu teraangay Sénégal la te yàlla tam dogal nit ñi suñ fi ñëwee dañuy ñëw ngir jaamu yàlla naka fekkonte ne nag yàlla moo leen wommat yàlla tam moo leen préparé indi leen fii moo tax soo leen gisee ñoom ñëpp ku nekk dafa ñëw ak xol wu sedd ak xel wu teey ak xol wu yaatu moo tax loolu ngay gis ci seen kanam la ngay gis foofu ci seen kanam moom moo lay jàngal li nekk ci seen biir ku nekk dafa bég ku nekk xel bu dal la nekkee ku nekk xel bu teey la nekkee ñi dajaloo fii nag ci fan yii ñi fiy nekk ngir jaamu yàlla ngir tam màggal yàlla ngir tam toroxlul yàlla ngir tam tàggat seen bopp ci jaamu yàlla ci ay xeetu jaamu yàlla nag yu wuute jàng alquran ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneeni xeetu ñaan ngir ñaanal jullit yi ñaanal lislaam ñaanal réew mi yëpp ñaanal tam adduna bi yëpp nee na melo wii mooy Daka ngir loolu nag nekk njëriñu réew mi yëpp. alhamdulillahi rabbil alamin nden moƴƴere noon julɗo fof no jogii heen geɗal garɗo o arana totte mo heɓaani arde taw ene jogii anniya o nawana ɗum toon ko anniya foti heɓde sabu neɗɗo so tawi koko golli e terɗe muɗum ko tan heɓata ko heewata kono ɗum waɗi nde wonno Allah ko moƴƴo omo jogii omo yiɗi rokkude enen eɗen katojini kala e men mo ñaawani yaɓɓude koyɗe mum ara rokke kala mo ñaawanani yaɓɓude koyɗe mum ara tawde ene jogii heen anniya tan baraji ɗi heɓatno ɗi tawre ɗum to woni to andi ɗum ko hunde ittude no feewi ɗum noon wona Daka tan ko moƴƴere alliyankore fof ko noon wayi an kay joggo anniya moƴƴo tan nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi innamal a'malu binniyati o fawi heen wa innama li kulli imri'in ma nawa ko ɗum gandirta wonde ko haala ko noon tigi wayi ndekere kala garɗo ma heɓ geɗal mum haymo arani tawde ene jogii heen anniya ma heɓ geɗal muɗum. nee na alhamdulillahi rabbil alamina naka fekkonte ne nag nii ñu ko waxee lii mooy Daka moo tax képp koo xam ne yàlla dogal na yombalal na la yeewil na la say tànk ba nga mën a teewe fii luy sa cër ci biir Daka bi yàlla dina la ko may yàlla dina la ko cërale yàlla dina la ko sédd waaye tam képp koo xam ne amoon naa yéene ñëw waaye nag yàlla dogalul jëmmam mën fii teewe kooku tam lay cëram ci biir Daka bi dina ko fekk fa mu nekk daka fekkonte ne yàlla ku yaatu la inna allaha waasi'un alimun yàlla ku yaatu la nee na naka fekkonte ne nit ki say cër la mu mën a jëf
loolu lu néew la naka fekkoon ne cër yi am na lu ñu mën am na lu ñu mënul waaye yéene nag moom amul lu mu tële moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa nee na jëf yépp ci yéene yi la moo tax nit ku nekk la mu yéene rek loolu lay am moo tax nee na képp koo xam ne yàlla wommat na ay tànkam indi ko fii dina am lépp loo xam ne moom la ko yàlla cërale ci biir Daaka bi waaye nag koo xam ne tam amoon na yéene waaye jotu la ñëw moom tam lay cëram yàlla dina ko yegge nee na naka fekkonte ne lii képp ku ko gis xam ne lii mayu yàlla la moo tax Daaka bi nit ku nekk doomu aadama bu nekk am na ci cër jullit bi même ku dul jullit bi sax am na ci cër loolu moo tax Daaka lii mooy mbiram nee na loolu nag du Daaka rek bépp jëf joo xam ne jëfu yàlla la noon mooy melam moo tax ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax a baax jiɗa junnude jonde nde kadi ko wona ɗum ko yettude Allah e weltanade ɓe tuggiɗo maɓɓe ɗo ha yetti ministre de l'intérieur ha yetti premier ministre ha yetti président de la république golle maɓɓe e Daaka o e darde maɓɓe heen enen fof en jii eɓe tinni eɓe dari eɓe jiiɗi eɓe mbaɗa heen doole maɓɓe ko Allah hoddirani ɓe e mbaawi wadde eɓena mbaɗa ko ngannduɗaa ɗum Allah suwa ñaaw yoɓe jetta ɗon eɗen nganndi kamɓe ɓe jogii anniyaji eɓe jogii yidde ɗin anniyaji ɗi ɓe jogii noon e nden yidde nde ɓe jogii yo Allah newnan ɓe no ɓe mbaɗiri ɗum haa tawa kala no ɓe jiɗiri enen no jiɗirɗen taw ko noon wayata nee na bëgguñu guddal kàddu gi waaye dañuy sant yàlla rekk nee na di waxtam ne dalee ko nag ci moom gouverneur ba yegg ci ministre de l'intérieur ba premier ministre ba ci président de la république ak mbooloom membre gouvernement Sénégal yépp seen yéene ak seen liggéey ci Daaka bi ñun ñépp gis nañ ko teg nañ ci suñu bët te itam làmbee nañ ko suñu cër naka fekkonte ne taxawaay bi rafet na taxawaay bi tam feeñ na moo tax lépp loo xam ne yàlla dogal na am nañ ci yéene te yàlla dogal na tam seen jëf yegg si loolu ñi ngi koy def te loolu mi ngi nekk lépp loo xam ne tam am nañ yéene bi waaye yàlla dogalul seen jëf yegg ci xam nañ ne tam loolu mi ngi ci seen yéene ñi ngi ñaan yàlla na leen ko yàlla mëtalal ba ñoom nu ñu ko bëggee ak ñun nu ñu ko bëggee yépp yàlla defal ñu ko noonu ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leydi ndi yo Allah waɗi heen deeƴre yo Allah waɗi heen kawral yo Allah waɗi heen nanodiral yo Allah waɗi heen teddodiral yo Allah waɗi heen ɓural nder e boowal less e dow ko suuɗi e ko feeñi e baŋŋeeji fof Allah waɗa uditare waɗa yaajeende goto fof haaju mum humto no yiɗiri ni kadi Allah ƴetta ɓernde mum waɗa to muɗum woɗɗiten ɗum fittaanu mum taw ko dañi fof bonnantamo mu ne ñu ngi ñaan yàlla nag tabaraka wa taala ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ñu ngi ñaan yàlla réew mi yàlla na ci yàlla def dal yàlla def ci réew mi méngoo yàlla def ci réew mi juboo yàlla def ci réew mi déggoo yàlla def ci réew mi tam bëggante ak teralante ak sàmmante ay orma yàlla def ubbeeku yàlla def yiw ak mbaax def ko ci lu feeñ def ko tam ci lu nëbbu def ko ci kaw def ko ci suuf ñun ñépp mi ngi ñaan yàlla feesal yàlla ci suñu biir xol yi yàlla soril ñu mbirum bakkan ba lépp lu ñu am ci wàllu yàlla mën ñu koo sàmmal mën ñu koo muurlu ba ku nekk la mu am ci mbaax ak yiw mu mën koo sàmm mu mën koo muurlu ñu ngi ñaan yàlla ñu yàlla defal loolu yàlla def ci réew mi dal yàlla def ci réew mi ubbeeku yàlla def ci réew mi yaatu yàlla tam jafe-jafe
ak njàqare yi nekk ci biir réew mi yëpp ak yi nekk ci àdduna bi yëpp yàlla dàqal ñu njàqare yi yàlla wutal jàmm wutal dal wutal yiiw wutal tam mbaax mi ngi ñaan yàlla yàlla ñu yàlla defal loolu ci mbaaxam ak ci yërmandem ak ci barke Daaka bi ñu nekk. Allah waɗane noon e moƴƴere mum e ɓural mum bi jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam wa wi barakati cheikhina ahmada tidiane radiallahu taala anhu e barke ceerno men e seeremɓe muɗum allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim. ñaan yàlla nañu yàlla defal loolu ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci barke cheikhana ahmada tidiane radiallahu taala anhu ak ci barke alqur'ani alazim ak ci barke ceerno ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamian allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.